mbokk yi xam naa ñu ñëw leeral indi suñu xalaat par rapport ak mouvement bu bees bi nga xam ne moom moo judd muy doomu daara yi patriote yi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak président Ousmane Sonko te ñu daje woon ak moom démb. Avant tout d'abord dañ leen di encourager di saluer seen taxawaay di rafetlu sa si am na solo te bu leen déglu kenn ku leen di décourager ndax am na ñu commencé di diaboliser naan nitu daara nangam sangam di wax bu leen déglu gis nga nitu daara bi xam li ko war lam jëlee ca daara ja mu jëfe ko jàng alquran jàng sunna si yonent bi yeewu ci gis nga suñu mag ñu baax ñi loolu rek lañ jàppoon ba am li ñu am gis nga kooku bés bu duggee ci langue politique lu mu bëgg dina ko am dina dëggu dina wóor dina jub dina dëggal te dina jubal gis nga suñu soi-disant intellectuel yi nii nitu daara tàbbi ci langue politique bi arrangé wu leen ndax nitu daara dina yeewu yee ña muy àndal yee ña muy waxal yee ña ko topp yee ña koy dëggu ñoom nag dañuy nelawalaat di yeetalaat gis nga kii yeetal ak kii yee duñ jubam xam nañ ni bés bu nitu daara yi tàbbee ci langue politique bii lu bëri ci ay tappale ak ay caaxaan yi ñu doon def dina feeñ moo tax bëgguñu ñuy tàbbi ci langue politique bi dafa am benn borom xam-xam mag bu nekk Égypte bu doon wax ni dafa bindoon benn affaire bu am solo ci page Facebook am mu ne nasaraan si la doon waxal mu ne leen duma leen bàyyi ak sama doom ca école ba man ma des ci jumaa ji ngeen tëju fa ak moom di ko jàngal loo xam ne bés bu màggee bu mokkalee li ngeen koy jàngal day ñëw màbbal jàkk ji sama kaw ñu ne ko nooy def mu ne damay ànd ak sama doom ca école ba jàngal ko li ma koy jàngal ba noppi ànd ak moom ca jàkk ji te lii lu am solo la ñoom loolu lañ bëgg a nekkee ak ñun suñu soi-disant intellectuels yi 1960 ba tey lu ëpp ci ñoom ñoo yor réew mi xoolal tuuxi doona yi xoolal li ngay dégg ci ay xeetu scandale te pourtant nitu daara bi jàng ba xam li mu jàng fas yéene koo jëfe dëggal kooku loo ko dénk mu doxal ko ci anam bu rafet bu dëppoo ak yoon te nitu daara yàlla def na ci ñoom ab xarañte ak yeewute koo xam ne ci luñ dugg la ne dina barkeel te dinañ ko doxalee nu wuteeg la fi nekkoon moo tax lu ëpp ci ñoom nitu daara yi dañ leen di déranger ndax gis nañ dëggute gu nekk ci ñoom gis nañ yeewute gu nekk ci ñoom moo tax bu ñu tàbbee ci langue politique bi du leen arranger xam nañ ni tappale ak caaxaan yu baree dina jeex moo tax ñu commencé di décourager loo gars yi naan leen ay yem leen ci seen daara waroo leen am position nangam ak sàngam ni réew di doxee boo ci génnelee njàngaleem yàlla ak njàngaleem yeneen bi dara lu baax doo ko ci def te loolu moo ñu dal kon nag ñu ngi encouragé mouvement bi di encouragé képp kuy nitu daara te soobu ci langue politique te am ambition ci réew mi te fas yéene koy jëmale kanam ñu ngi lay encouragé bu ci mës a découragé am nga ci cër bu rëy en tout cas daal lii lañ ci bëggoon wax ñu ngi rafetlu geste bi trop di leen encouragé di rafetlu taxawaay Ousmane Sonko wasalaamaaleykum